Touba ca kanam la solution saa su ne muy wéy di ko firndeel mbokk yi oto bii ñu jàkkaar lool moo nekkoon ci dëkk bu sell bii di Touba ngir bépp forage boo xam ne am na ay jafe-jafe moo war a génne colonie ak pompe yi ngir ñu mën ko defaraat waaye ku xool oto bi xam ne jéggi na dayo ci wàllu jafe-jafe yu mu am loolu nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ci Touba yàgg nañ koo joytu yàgg nañ koo royteet fu ne waaye nag Touba ca kanam saa su nekk day fësal ne mbirum Serigne Touba la. am na mbokk taalibe boo xam ne bëggut ku wax turam bi mu déggee jàmbat li jënd na oto buy jar téeméer million ak fanweer ak juróom-ñeent di 0 kilomètre yëkkati ko teg ko ci loxol Touba ca kanam ngir jafe-jafe boobu daal di teggeeku ci dëkk bu sell bii di Touba. muy jëf ju rëy di jëf joo xam ne kawe na lool ci kii nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Touba ca kanam di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal mu rafetlu ko lool waaye nag soññ ci mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci lii nga xam ne Touba ca kanam saa su ne mu ngi koy jëf ci dëkk bu sell bii di Touba ñu ci gën di dugal seen loxo. wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablu tawbata wa istislaama. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam tey yemoo ak altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre ak 2024 ñoo ngi ni taxaw ak Serigne Abiboulahi Mbacké moom Serigne Fallou di jëwriñ Touba ca kanam ginnaaw bu ñu siyaare Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem kilifay Touba ca kanam yëpp tey nag am jaamu yàlla boo xam ne yëg na ne yàllaay boromam li mu am yàlla moo ko jox mu am yéene delloowaat li mu am ci jaamu yàlla ngir yàlla te seddal ko boromam tey jotaay boobu nag am benn gri boo xam ne tey jaamu yàlla boobu moom la jébal Touba ca kanam ngir jublu ci ab liggéeyam yéegi ci Cheikhul Khadim mu am yaqin ci ne bu ko tegee ci loxoy Serigne Abiboulahi Mbacké moom Serigne Fallou dana yegg ci Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul muy Cheikh Mamadou Mountakha mi ko fi nekk ngir bañ a guddal dañuy bàyyi Serigne Abiboulahi Mbacké jëf ju rëy ju màgg ji jaamu yàlla bi def ñu jëm ci jaamu yàlla ngir jëmi suñu borom yan kàddu la ci yëkkati moom Serigne Abibou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk xale yi mbokk Touba ca kanam maa ngi leen di nuyu ci suñu Touba ca kanam ñi nga xam ne jëriñ Serigne Touba yàlla fi yàlla def ak ñu ngi ci yàlla ko moom ñu ngi ci jabootu Touba ca kanam yëpp rek ñu suñu kilifa yi xam ne ñoo ngi liggéey bi tuddee suñu Mamour ñi nga xam ne moo gis liggéey bi lañ ko taalib yi lañ suñu kàtt suñu kilifa Abdoulaye Abibou ak mbokk yi teew yëpp rek ñu ne ñu dee sant wax dëgg gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu rafet la boo xam ne Touba ca kanam ñu ngi koy jëf waaye mbokk taalib yi ànd moom ànd ñun liggéey bii di ko jëfee suñu Touba jëf ji ñu taxaw tey jii muy oto ji la boo xam ne benn mbokk taalib yi ko jaayante Serigne Touba indi ko 0 kilomètre la boo xam ne moom doogu ci réew mi doo as loola nag soññee la ci ñun ñëpp ñu yéene woon nañ ko te mënuñ ko kon nag bu ñu wootee liggéey toll nii képp koo xam ne yéene nga ba nag yàlla may na teewul boo defee nga ñëw àddu ñun duñ mën a sant la yàlla sant la Serigne Touba ndax li jël Serigne Touba rek ko mën a am ndax ci koo xam ne xaalis maa alal lépp xolam daal ndax dafa wax ne da ko jëf waaye bu kenn xam nga bàyyi yàlla yàlla yaxal mu jëfar maa yaxta loolu si Murtala radiyallahu taala daan wax ne lu waaye ba sant bu rëy rëy noo yàlla sa gis na ko ñu yàlla rek moo gën a gis jëf yàlla ko yàlla fay yiw yàlla gën ko yàggal gën ko yokk ay xéwalam ba li ay xewam dara ci yoon kon ñu ngi sant baax di gërëm may ñaan bokk murid yëpp rawatina waa Touba ca kanam